mais nag am na ku wax léegi ku bëgg a tukki Sëñ Saliou am na ñoo xam ne ma wax am na ñoo xam ne maanaam ñaani tukki yi ngay joxe fii dama bëgg nga joxe ñaan yooyu nga defal ñooñee ba ñu dem. ñu ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi vidéo bu ñu dugal rek nga mën ko am. yooyu defal ko wax ko. ma wax ko fii. wax ko fii wax ko rek. ma wax ko dimbaleel gars yi parce que fi ne booy dañu bëgg a tukki waaw loolu moom macha allah. waaw yi nga defaloon gars yi ñooñu noonu. waaw ban dem. waa ñoom ña nekk ca Amérique. bul wax. waaw léegi de wax joxeel boobu. gars yi mën cee dem tamit nag parce que gars yi dañuy déposé. ñu rejeté ñi duñu am ay rendez-vous te rendez-vous dafa jafe fi mu ne nii. waaw loolu am na rendez-vous dafa jafe te green card bi tàmbali na. waa Canada ñu ngi maye. dóor leen boobu comme yi nga defaloon gars yi daaw ñu dugg. incha allah waaw. jërëjëf imam. doo wax ba pare ma doo wax imam waxal pare mooy li ngay njëkkee. wax naa ko di. doxaat ko. dama ne léegi tey alxames. fanweeri fan ak benn ci octobre. 2024. loolu baaxee mbokk yi. xanaa fan koy jëlee du fa jeex. loolu rey na ma billaay rey na ma tey. pay naan rek. ko jaajëf na dafa ci sawar lool naan leen rek. man nag ñaar yi ni ma neexee. dafa jeex. mooy boo xam ne dañ naan dof wala ñu naan bukki. yooyu daf may neex trop. bukki saa bu ñu ko tuddee wala dof. day neex quoi mais nag xekk ma la. day jàngale. ok macha allah ok. léegi imam waaw tey li ñu baaxee bokk yi li ci njëkk mooy ku amee feebar bi di soppis. waaw imam ku amee bëgg mu saafaru li ci gën a gaaw imam. li ci gën a gaaw. bindal ay alxuraan bi lawan sana hasal alxuraan juróom-ñaari yoon. ala jabalin ra'aytu pourtant noonu la baaxee ci bopp bu métti de. waaw boo ko bindee juróom-ñaari imam. wutal pepp mi lu toll ci sa loxo. waaw nii ñetti yoon. pepp mi da nga koy saaf ba mu xëm. saaf bu ko defee nga dëbb ko ba mu moo ko bu ko defee aay bi nga bindoon fekk jàmm nga ko. nga sotti ko ci pepp mi def ko sa benn butéel bu ndaw di ko naan incha allahu taala diir bu gàtt soppis bi day daal di saafara. soppis waaw incha allah loolu moo koy saafara. waaw imam te nit nga ci ñàkk xaalis bu bëree bëri du saafara. imam Bayre tubaab joxe woon naa ko fi ku ko bëgg. da ngay bind ay alxuraan bi fa buxita las yi kafara. da nga ko bind téeméer ak fukk ak benn fexe ba am kawaru tubaab. foo ko jëlee nag. kawaru tubaab loolu xëy na dem fi ñu watee wala nga am tubaab boo xam nga ñaan ko ci kawaram rek. boo ko defee raxas ba mu set def ci saafara si sangoo ko juróom-ñaari fan imam foo nekk tubaab yi dañ lay wër. bayre bu efficace la bayre tubaab rek doongu la nag. imam ku amee bëñ buy metti. waaw da ngay wut pont. bëñ bi metti da ngay wut pont. bu ko defee nag nga teg ko fii tolloo ko lex bi. waaw bu ko defee nga ko ci raay nii di jàng alamtara. pont bi waaw jàng alamtara ba mu mat ñetti yoon. waaw léegi boo noppee pont boobu nag da nga koy daaj ci garabu guy. garabu guy. incha allahu taala bu fekkee yow jig na la. dootu la dal ba ni ngay faatoo. alhamdulilah bu fekkee jig la da nga toog fukki at yoo xam si ne mu doog a ñëwaat. baax na waaw beneen bi ci des it am na bu ñu bind di ko sànni bàyyi ma. waaw alam tara ila lasina xaraju min diyaari wa hum ulufun hazaral mawt fa qaalu muutoo go ngay baamu ñetti yoon. waaw fekk ci mburu nga koy bind nag jox ko mu lokk ko ci bañ ba mu tooy mu sànni ko dawkat. borom ñeenti tànk waa mën naa nekk xar mën naa nekk bëy mën naa nekk xaj borom ñeenti tànk. rek bu ko lekkee yow tàggoo nga ak bëñ boobu imaam. waay imaam kun takk xala. da ngay bind sóoratu duha boo eggee ci ilan nga baamu ko juróom-ñaari yoon. waaw wut xobi ñam bi xooj ko ci saafara si ba mu saf ci. waaw macha allah waxuñu suba waxuñu ngoon waxuñu guddi da koy naan léegi affaire yi daal di jug léegi. incha allah non baax de. waaw wala takk xala gi bu la neexee it. wutal kooyu ron. bu ko defee mu suuroo ko loolu it day daal di dañ léegi. ba tey noonu baax na macha allah. imaam koo xam ne dafay gis régalam lu bari lool luy paase bis yam ko daan gis. ok bari na ci jigéen ñoo xam si ne yenn nag rab a koy waral. rab nga si juróom-ñaari fan la ko daan gis mu koy gis fukki fan wala weer wala ñaari weer nga si day ko te loolu baaxul. mooy mustaxaana ci mooy mustaxaana. waaw bu yàggee day jeexal nit ki day néew doole. kon imam ki nga xam si ne régalam day continuer di génn. waaw régalam normalut. waaw imaam kooku day bind ñetti faatixatu kitaab. waaw bu góor bu jigéen bu ngóoli ngaana. boole kooku xobi xayir ak xobi xewar. waaw ko defee mu boole ko di ko naan insha allahu taala ci lu gaaw day daal di arrêté. macha allah waaw ku doon gis baax tey bëgg mu arrêté tey boo ko defee day arrêté tey. macha allah. imam naka noonu it
kon waaw kon xob yooyu lay boole da koy baxal ba mu baax def ci suukar di ko naan nag. suukar waaw imaam koo xam ne si ne dafa koo xam ne daal maanaam daa bëgg kanamam xat. waaw loolu moo lu muy tekki moom loolu c'est-à-dire. je n'ai rien compris. dafa bëgg alfarju dayix. ok mais loolu baaxul. baax na kay ndax góor ñi bëri loolu moo leen gënal. non mën na am ay élections yu juddoo. baax na. man scientifiquement parlant. waaw waaye nag xam nga bu kii yéen kii xam nga du baax. ok. waaw xam nga kii yéen kii góor ñi bëri bëgguñu loolu. ok waxal kon. imaam. kon ku bëgg loolu. waaw. léegi ok. loolu léegi ku bëgg. waaw loolu rek kon ne loolu rek. ku bëgg daal sa kanam xat maam ci jigéen gu bëgg kanamam gu xat. waaw imaam. day wut xob bi guyaaf. waaw. boole kooku juróom-ñaari doomi limon. jëru bind jëru maas bu ko defee mu baxal xob yi ba mu baax mu fob limon yi di def ca ak xorompoole di ko rax sa kanamam. loolu koo def tey sax day gis kanam day xat. doom bi ak a neex guyaaf. waaw dafay guyaaf dafa neex. waaw yow mos ngaa lekk guyaaf. doom déedéet mosuma koo lekk. oui ak a neex. lii imaam jigéen gu kanamam yaatu nga xam ne si ne borom këram xëy na bëggut kanamam yaatu. bu ko defee kanamam day xat. très bien imaam képp ku bëgg aar sa njaboot lu mu bari ba nga bëgg leen a aar. waaw ci liggéey ci saytaane ci yëpp daal. kenn ku ne fexeel ba juróom-ñaari cëram xam nga nit juróom-ñaari cër la am. cër bu ne nga téye ci jàng ci ayatul kursi bàyyi ko mu dem incha allah taala suñu borom dana ko sàmm ba yi nga xam ne si ñooy faagaagalaate. ndax imaam njaboot da leen war a aar. ndax démb rek am na ku ma jot ndeysaan ku ma doon woo téléphone. ne ma dama amoon doom ju nelaw semaine bii jàll mu tëddaat ci même guddi gi gént ay nit yu jóge ci ab sën soo lu ñu kukk naan ñu wecc ñu say de naan ñu wecc ñu sa jeneen doom ji. loolu jëmul kër wallaay lancé naan ko wecc ñu loolu jëmul kër fekk jeneen doom ñu ngi tudd sëñ Saaliw naan ko jox ñu sëñ Saaliw billaahi barke alxuraan moo ko gént mu tiit wax ma ko te bi doom faatoo lay mëtu semaine bi sëñ Fallu bi faatoo lay mëtu semaine. ñu ne ko jox ma keneen. waaw ñu ko jox ma keneen ñi sën bi lañ dekkee soo ñu kukk ñoo naan ko jox ñu keneen. yow loolu saytaan ay nit yu guddi la loolu kay amuma dim te ñëw loolu kay. ok gént nit kalmas waaw kon nag nañu aar suñu njaboot yi suñu xale yi. jigéen ñi buñ bàyyi xale yi tëdd noonu ñu bëri nañ koo xam si ne dafa yeewu di jooy kii yeewu di waxtu kii yeewu jële ca feebaru dof kii yeewu nangam nga kon xale bu nekk na nga ko téye. mais borom kër yi dañoo war di léemu bugg dee net borom kër yi seen téléphone yi nekk ba nelaw. c'est pas normal tamit. ngàbb sa téléphone ba nelaw ba xamoo sax yow kañ mujj déconnecté. waaw kon imam nañu aar xale yi. ci leen bokk de. waaw imam koo xam dafa bëgg koo xam wërsëgam dafa taxaw. bitig bi doxatul place bi doxatul lim daan am amatu ko. wërsëgam dafa taxaw. imam lii boo ko defee lépp day daal di gaawee ko dikk. non baax ay alxuraan bi ngay bind juróom-ñaari yoon inna masala xiisa inda allahi ka masali aadama xalaqahu min turaabin suma xaaloo kun fa yakun moom ngay bind. yaa ngi ko bind juróom-ñaari yoon boole ko parfum xuut. waaw di ko sangoo juróom-ñaari fan. ku tëju parfum xuut nga ko koy boole. waaw daa bëri façon nag. waaw daa seer. ku tëju wërsëgam tëju mënut a am dara bu ko defee incha allah. imaam ñi nga xam ne seen dañoo am ay tànk yu métti nga xam ne dañuy wéradi tànk yu métti mënuñoo dox te bari lool imaam. waaw am na juróom-ñaari turu yàlla yoo xam ne si ñëwul ci faatixatul kitaab. yooyu nga bind benn bu ne nga bind ko juróom fukk ak juróom. juróom-ñaari turu yàlla. mooy fartun ak baatu jabaaru baatu zakooru baatu sawaabu baatu zahiru baatu xabiru baatu sakkiyu benn bu nekk 55 fois muy juróom fukk ak juróom nga boole ko xasum dimb di ko naan loolu day faj tànk yu métti bu tëba tëb boole ca weewu na ma ko wax woon imam ku bëgg a tukki ci at mii ku bëgg a tukki ci at mii jox xale yi waaw defal lii muy ku bëgg a tukki na bu ko def waaye boo ko defee ci at mii sa visa kenn du ko récité mbaa booba la waaw bi baneen la waaw suñu saal yi doo nga jox booy bee waaw ata waxal imam da ngay bind wa taamilu asxaalukum ila baladin lam takunu baaliqihi ila bi suqil anfus inna rabbakum la rahmanur rahim ngay bind juróom-ñaar fukki yoon 70 mu jàpp kun ñaar nga ci bind nag benn bi da nga koy takk benn bi da nga koy sangoo waaye yaa ngi koy sangoo ci géej goo xam ne avion da koy tiim. waaw non si ça nag vraiment nag loolu foo koy sangoo tamit nag géej non waaye imaam da koy jaral. waaw mais bawal lañ nekkee nag. da koy jaral mu passe 2500 dem Dakar. non wala dem Dar. mais xanaa guddi gi fooy sangoo ci guddi gi. géej waxtu yëpp la fa nit di nekk géej gu avion di tiim boo ko fa sangoo wallaahi laasim sa visa bi nga ñaan kenn du la gàntal kenn du la récité. waaw wala sax nga def bee mooy boobu bi ngay wax nii. waaw acca imaam boobu yaa boobu bëgg ma koon a joxe de. boobu bëgg ma koon a joxe ndax boobu
boobu dañ ci wut xaalis dimbali booy rek waaw yàlla tax rek waaw ilayhi yasxalu al kalimu tayyibu waaw wal xamalu as-saalih yarfa'u waaw 99 nga koy bind yamal foofu am ñu waaw ko yow imaam yow yaay bàyyi yow kon naa yow aja yow ne ma yow tóotóoru néew ja ak xobi déem tóotóoru déem waaw tóotóoru déem macha allah boobu ñu ko defal ñëpp dem nañ moom ñëpp a dem kay ñëpp a dem imaam koo xam ne si ne man ñoom dafa woyof ba munta am ko ba attends léegi comme da nga koy sangoo ci géej waaw ci géej nga non bu dee bii nii doog sangoo ci non bi nga njëkk wax nga ma njëkk ko jox ci géej nga looy bind nga ne aay bi ngay bind wa ta'milu asqalukum ila baladin lam takunu balighi ila bi shiqil anfus ñaar benn bi daf koy def téere takk bi ci des moo sangoo est-ce que mënu ko sangu ci wetu baaj avion da koy tiim mais waaw avion day tiim suñu baaj kër mais baaj ndox la rek waaye géej wax na suñu baaj kër parfois yow yaa bëgg a dem non fajar gi parfois avion damay gis avion jaar moom jaar si baaj bi waaw man sa ko sangoo ci baaj bi waaye géej moo gën géej moo gën waaw géej moom moo gën waaw macha allah booy yéen a wuñu dem ko imaam waaw ba tey koo xam ne si ne man ñoom dafa woyof ba xëy na soxna si mënta ëmb wala soxna si moom daal imaam day bind inna sababna ma asaban 99 boole koo sebetum dugub sebetum ceeb ak gerte noflaay incha allah lii imaam bari na ñoo xam ne si dem nañ hôpital ñu ne leen seen man ni moom problème di leen nangam a nang bi leen ko defelee wax dëgg yàlla ñoom gis na résultat ba wootee sant mooy yii ma wax nii imaam koo xam ne dafay tuur ndox ci kaw lal sawlal waaw day sawlal imaam kooku da nga koy kuy tuur ndox ci kaw lal yooyu wax am nañu joxe woon lu mel ne reenu dimbi ak yeneen waaw kon imaam koo xam ne si dafay matu dafay toll diggante di matu waaw nga bëgg mat mi gaaw lool mu bañ a sonn bañ a sonle waaw imaam da ngay bind faatixatu kitaab waaye nag aaya boo bind nga bind summa sabila yasaruhu da nga ko bind juróom-ñaari yoon boo bindee alhamdulilahi rabbil alamin bind summa sabila yasaruhu ba ma juróom-ñaari yoon bu ko defee imaam ñaar lay nekk benn bi daf koy def téere benn bi daf koy def saafara naan ci diw ci biir bi insha allahu taala summa sabila yasaruhu lu mu firi waaw summa sabila yasaruhu jàppandal yoon bi lool waaw yoon day jàppandi waaw day daal di am doom ci lu gaaw insha allahu taala waaye nag mu naan ci raayoo ci imaam néew kattan comme dal ki nga xam si ne moom dafa néew kàttan imaam da ngay fexe ba bindal ko bu dee néew kàttan da nga koy bindal la yastaxlifannahum des na ko bind waaw 1111 fois mooy ànd ak seen njàng bi loolu lu baax ci néew kàttan la imaam ki nga xam ne biiram dafay metti rawatina guddi la koy daanee nag lu ci gën a bëri waaw kooku imaam da nga ko bindal wala hoo ma sakkana fii layli wan nahaari loolu nga koy bindal boole ko ndoxu sam-sam bu ko defee day bàyyi bay tëdd na nga xam ne mooy mujj ci biiram mu koy naan soxna Ami Touba la jëntal ko njarte la bëgg waaw soxna Ami Touba kon kooku des na ko kooku moom yéen koy jox waaw suñu jigéen la de suñu jigéen kooku des na ko jox yi am solo yoo xam ne boo ko defee njaay moo ko teg incha allah taala day daal di jeex tabaarakallah yàlla jeex na jeex na léegi sant naa la gërëm naa la làq nga sama ngërëm tamit léegi man li ma jaax rek mooy kii bi boo yi doon wax naan leen sëñ Saliou nañu dimbale ci lu yombal visa nga ñëw dem ci géej gi yow toog fa sëñ Saliou yow nag del yombal affaire yi man kat yaarama doon yom foofu géej gi nga dem toog fa moo tax affaire day kii ñun bawal lañ nekk ne ko noonu xanaa ñu nekk Dakar sax ala régal moom waaye bu dee fii moom tabaarakallah imaam maa ragal géej nag laay ba ma demee ci géej gi di buusu xaaral ma ñëw moo tax xaadim kenn du moom wallaay xaadim kenn du moom barke yonent bi kenn du moom wallaay kenn du moom wallaay waaw tàggool